asalaamaaleykum wa rahmatullah ci jamono joo xam ne ay xar kanam ñi ngay soppeeku comme ni saison yi di soppeekoo ak ci àdduna boo xam ne yàlla ngi cee nattu muñkat ya ci ak ñàkk gu métti tappalekat ya yàlla di leen wërsëgal alal ak daraja ci la sunu histoire bi di commencé ci góor goo xam ne amutoon dara ci àdduna waaye nag yàlla joxoon ko xol boo xam ne daf doon dund ci ak gëm yàlla gu mat sëkk muy góor goo xam ne dafa xamoon ne ak woomal nekkul ci wurus nekkul ci alal waaye nag koom-koom dëgg mooy sukkandiku ci yàlla te doyloo ko waaye nag balaa ñuy commencer histoire bi ñu ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi ci commentaire yi te abonné ci chaîne bi ngir nga mën a jot bépp vidéo bu bees boo xam ne dugal nañ ko ci chaîne bi. ca jamono ji jiitu dafa am benn góor gu ñàkk gu ñuy ooyee Saalum mu doon dund nag ci benn dëkk bu ñuy wax xuru yërmande mu nekkoon nag ci benn néegab ñax boo xam ne kenn du fa dëkk lu rul ku ñàkk mu nekkoon góor gu làpp ci aw yaram waaye nag xarxaramam dafa feesoon dell ak leer mu nekkoon ku mënoon a muñ nekkoon ku nangoon dogalab yàlla mu daan yeewu chaque jour bu fajar xaree dal di jàpp julli suba julli goo xam ne gu ànd ak toroxlu la bu jullee ba pare dal di yëkkati ay loxoom jëmee ko ci kaw asamaan nag naan ko yow yàlla sama warsak de mu ngi ci say loxo samay mébét yépp maa ngi ko wékk ci yow kon nag maa ngi lay ñaan yàlla bul dog sa warsak ci man mu amoon benn soxna soo xam ne mu ngi tuddoon Jamila waaye nag moom dafa nekkoon ku sóore ak turam nekkoon ku ñëw làmmeñ waaye nekkoon ku mënoon a jàmbatu mu nekkoon ku bañoon dund ci ak ñàkk chaque jour bu Saalum baye ko xan ci liggéeykaayam ba ñit ci kër ga ànd ak coono bu métti soxna si daf ko daan recevoir ci ak kanam goo xam ne kanam gu ñëkk la ak làmmeñ woo xam ne làmmeñ wu ñëw la daan yuuxu ci kawam naan ko Saalum ba kañ si nii rek lañ nar a des ci ñàkk gi si lañ nar a dund ba dee waaye nag su ko waxaan Saalum dal di jett ak doxam sëgg si suuf dal di koy tontu nag ci kàddu goo xam ne gu dal la ne ko Jamila yàlla mooy seddi warsak te joxuñ ñu ko kon nag nañu muñ sant yàlla waaye nag kàddu yi ko Saalum daan wax dafa mel ni daf daan yokk ak meram mu daan ko reetaan waaye daan ko xeeb ci muñ ga nga xam ne mu ngi ko daan muñ jamono bu nekk Saalum nag moom daf daan liggéey ndax yenukat la woon ca marché ba daan yenul nit ñi seeni bagages yu diis ñi di ko fay ay dërëm yu néew bu wàccee dellu ca kër ga nag ànd ak coono bu métti bu demee du am lenn lu muy dundee lu dul ay dogiti mburu yu wow waaye nag mu daan sant yàlla jamono bu nekk daan wax naan yow yàlla na nga barkeel sama warsak donte dafa néew yàlla bul ma boole ci ñi nga xam ne danga leen mere ci nii la Saalum nekk diirub ay at ñàkkam di gën a dolleeku koom-koomub dëkkandooram bii di dolleeku mu nekkoon dëkkandooram bu ñuy wax Abdul Jabbar mu nekkoon góor gu riis yore woon ay suuf yu yaatu ak ay gàtt yu bari doon dund nag ci ab pale boo xam ne pale bu yaatu la bu nekkoon ca dëkk ba waaye nag soxna su Saalum si di Jamila moom daf daan romb ca buntu pale ba chaque jour daan sànni ay bëtam ca pale ba nag bët yoo xam ne dafa fees dell ak xememteef ak kañaan ba benn suur rek mu romb ca buntu pale ba tombeek Abdul Jabbar mu ngay génn ca buntu pale ba ci noonu rek ndaw si daldi fakkastalu daanu te moo ko tey nag ci saasi rek la Abdul Jabbar daldi daw ñëw yëkkati ko ba mu ko yëkkatee ba mu jóg mu ne ko yow mbaa gaañoo mbaa dara jotut la soxna si daldi yëkkati ay bëtam daldi xool Abdul Jabbar na ko ankay am na lu ma dal de ndax ñàkk gu métti moo ma dal ba tax ma fa kastalu daanu ngir néew kàttan ca bis boobu nag ci la Jamila commencé nag di ràbbee ay weñu uruj nara war nag borom këram gii di Saalum mu commencé nag chaque jour bu Saalum xëyee dem ca marché ba rek mu dal di génn nag ñëw ci palais Abdul Jabbar bi mu daan waxtaan ak moom nag di ko feeñalal ay sentiment am waaye nag di ko wax ay secret yi nga xam ne mu ngi koy dund ak Saalum yépp ca biir kër ga ak ñàkk gu métti gi nga xam ne ñi ngi ci nekk mook Saalum mu nekk ci noonu ba benn bis rek Saalum dal di bayeekoo ca marché ba ñëw ci kër gi bi mu yegsee nag mu ne ko yow Jamila bu subaa bu soobee yàlla danaa dem gëstu beneen liggéey bu bees xëy na yàlla danañu ubbil bunti warsagam yi waaye nag ci noonu rek la Jamila dal di xàccu nag dal di yooxu ci kawam na ko génnal sama kër laa wax xatal nga ma ak sa ñàkk gu métti bëggatuma lay gis soxlaatuma la ci noonu Saaluma dal di taxaw nag mel ni ku jommi waaye mu dal di koy tontu nag na ko ndax da ngay dàq koo xam ne moo la bëgg waaye ndaw si dal di koy joxoñ bunt ba na ko bunt baa ngi nii laa wax génnal kër gi
ca biti laa wax ndax man mënatuma laa gis. Ci noonu la Saalum dal di génnee nag ca kër ga enu saakam gu ràpp ga saak goo xam ne dara nekkut sa lurul ab dogiti mburu ak lenn ci ndox moo xam ne moom lay naan. mu topp yoon wa di dox ba guddi jot ay rongañam mu ngay tuuru ngir ak naqar ak jaaxle, waaye nag mu dal di yëkkati ay loxoom jëmee ko ci kaw asamaan naan ko yow yàlla nag ma xewalee ak muñ koo xam ne muñ gu rafet la, xëy na ëllëg nga soppi situation bi métti bii nga xam ne maa ngi ci nekk wëlbati ko mu nekk ak xiw ci man. mu topp yoon wi nag di dox ay fan jant bi di lakk ay yaramam, waaye bu guddi gi jotee sedd bi di ko bëgg alak. yenn saa yi mu daan fanaan ci ron garab ya, léeg-léeg miy fanaan ci kaw benn bu sedd ba, waaye nag ànd ak loolu yëpp jàmbatuwul dara. waaye nag saa bu daan tëdd di nelaw rek daf daan ñaan yàlla di wax naan yow yàlla na nga def sama xol bi mu gërëm dogal bi nga xam ne dogal nga ko ci man ak lu natt yi métti. ci noonu la toppee yoon wi di dox diiru ay fan ba mu mujj nag yegg ci benn dëkk bu ñuy wax Kër ak Leer. ba muy dugg ci buntu dëkk ba rek mu dal di dégg ak kàddu benn góor goo xam ne mu nga taxaw di wax naan dañuy soxla ab liggéeykat boo xam ne bu dëgër la bu mën a bay ci sunu tool bi nga xam ne moom lañ yore. liggéeykat boo xam ne danañ ko fay payor goo xam ne payor gu baax la ak dëkkuwaay boo xam ne bu mucc ayib la. ci noonu ba Saalum déggee kàddu ga rek ci la dal di wëlbatiku nag dal di daw ñëw jege si waa ji ne ko maa ngi nii man mën naa liggéey bii ngay wax ci samay loxo te itam ragaluma coonob liggéey bi. ci noonu la ko responsable bi dal di xoolee nag ba mu ko xoolee dal di gis ci kanamam ak dëggu, waaye nag mu dal di koy nangul ba pare dal di koy jël nag pour yóbbu ko ci seen tool ba mu di leen liggéeyal ñu di ko fay. ci noonu la Saalum dal di commencé nag beneen dund bu bees ci boobu la tool mu nekkoon tool bu yaatu boo xam ne dafa fees dell ci ay garabi tàndarma ak ay raisin. mu daan liggéey nag fajar ba jant bi so, waaye nag mu daan tudd yàlla jamono bu nekk dem ba liggéeykat ya nekkoon ci tool ba ñëpp dal di koy bëgg nag mujj tuddee ko Cheikh Saalum ngir ak sàmm goo xam ne sàmm woon na ko ak dëgg goo xam ne dëgg woon na ko. ñu toog ba benn bis nag borom tool bi ñu koy wax Alaaji Omar ñëw taxaw ci tool bi nag commencé di surveiller liggéeykat ya, waaye mu gis Saalum nu muy liggéeyee ak nu mu farloo ci liggéey ba mu dal di laajte nag ne waaw góor gu tumuranke gi moom mooy kan. moom amul lenn lu may jàmbat, amul lenn lu may demande, te moom daal gis naa ne moom du nelaw mukk lu may tudd na yàlla dal di koy ñaan ay xajoom. ci noonu la ko kenn ci liggéeykat ya dal di tontoo na ko wallaahi yow sama sang bi ñun daal mosuñ koy gis muy jëw kenn, mosuñ koy gis muy tàllal loxoom jëmee ci kenn. moom daal dafa mel ni dañ koo bind rek pour mu nekk koo xam ne dafay tudd yàlla. ci noonu la Alaaji Omar dal di ñëw lay jege si Saalum nag dal di koy sànni nag ay kàddu yoo xam ne yu ànd ak ñeewante la na ko yow sama doom lan moo waral daal yow ni nga mën a liggéeyee nii ak ni nga ñàkkee loolu lan moo ko waral. ci noonu nag Saalum dal di muuñ dal di koy tontu nag na ko sama sang gis nga warsak kenn du ko xiyaasee ci alal, waaye nag warsak dëgg mooy koo xam ne xolam dafa dal, ndax ku womal dëgg mooy ku gërëm dogalab yàlla donte dafa nekk ku xiif. ci noonu nag kàdduy Saalum ya dal di def ak jeexit ci xolab Alaaji Omar bi, waaye nag mu dal di koy tontu na ko bis ni ki tey jàppewu ma la nga nekk ab liggéeykat, waaye nag dama la jàppee nga nekk sama mbokk. bis ni ki tey dinaa la jox kër goo xam ne foofu ngay dëkk, waaye jox la itam ab salaire boo xam ne salaire bu baax la boo xam ne danga ci mën a dundee. ci noonu nag Saalum dal di njëtt dox ga nag ngir ak gàcc, waaye nag mu dal di sant yàlla ne yow yàlla maa ngi lay sant yow mi nga xam ne doo fàtte say jaam. ci bis boobu ci la mbiri Saalum nag commencé di soppeeku, nekkatul ku xiif waaye nekkatul kuy fanaan ci ay mbedd, waaye nag ànd ak loolu yëpp nag xolam ba mu ngi ko aj ci yàlla dong. guddi gu jot mu daan jog nag taxaw ca digg tool ba yëkkati ay loxoom jëmee ko ci kaw asamaan naan yow yàlla bu fekkee jox nga ma ak warsak maa ngi lay ñaan yàlla bul ma boole si ñu sàggan ñi, bu fekkee danga maa xañ sa warsak maa ngi lay ñaan yàlla bul ma boole si ñi nga xam ne danga leen mere. te ànd ak loolu yëpp nag moom xamut ne am na beneen examen bu gën a màgg bu koy xaar ci kanam, ndax jamono bu yàlla nattoo xol ci ak xéwal gu màgg na xam ne ay fitna ak musiba yu tar ñu ngi koy xaar ci kanam. Saalum nekk ca tool ba nag di liggéeykat yëpp dal di koy bëgg dal di koy sopp nag daan diisoog moom seeni mbir. borom tool bii di Alaaji Omar bëggoon ko ba lépp lu mu daan dugg balaa cee dugg daf see diisoo ak Saalum. mu daan liggéey nag ci ak farlu, daan nàndal picc yi daan ñëw sa tool ya, waaye daan sax itam xale yi ndaw yi nekkoon ca dëkk ba ay aaya alquran daan leen ko jàngal, daan leen dénk ak njub ak muñ ak bëgg sa dëkk. mu nekk ci noonu nag ba benn bis rek mu dal di dégg nag benn garde corps bu nekkoon ca tool ba di yooxu ay yooxu yu métti nag di daw jëm ci kër ga di yooxu
naan sàcc nañ ko parfooru Alaaji Omar bi sàcc nañ ko parfooru Alaaji Omar bi liggéeykat ya nekkoon ci tool ba yépp nag dal di dajee ca digg tool ba Alaaji Omar nag dal di génn ci këram ànd ak mer moo xam ne mer mu tar la ba mu ñëwee ba agsi ci liggéeykat yi dal di leen wax na leen yéen kan moo am njàmbaate si yéen di sàcc sama alal man dama leen jàppoon ngeen nekk samay mbokk waaye jàppewu ma woon sax ay liggéeykat ngeen ñëw di sàcc sama alal lan moo waral lool ñëpp dal di néppi nag waaye nag seen bët yëpp ñu ngi ko jëmale ci benn góor mooy kan Saalum ndax lu tax mu kenn dong moom lañ gis démb ci guddi mu dugg ca kër ga doon roosee sardee bu Alaaji Omar ba ci noonu nag kenn ci liggéeykat yi mu nekkoon ku añaan ñu koy wax Mansoor mu dal di taxaw nag ci kanam Alaaji Omar na ko yow sama sang bi fi nga sa kër démb kenn duggul fa kuru Saalum mi man maa ko gis ci samay bët mu romb ci magasin bi ci guddi dal di dugg ci sa kër ci noonu nag liggéeykat ya nekkoon ca tool ba yëpp commencé di mburum tulu nag naan Cheikh Saalum ak sàcc noo lii xel mën koo jàpp ci noonu Saalum dal di buuree nag ànd ak naqar gu fees dell ci ab xolom waaye nag mu dal di wax Alaaji Omar na ko wallaahi maa ngi lay waatal ci yàlla ne sama loxo bii mos moo ko tàllal jëmee ci loo xam ne moomu ma ko mu ne ko bu fekkee nag da nga am njort bu njaaw si man demal nga visité sama kër waaye ci noonu nag Alaaji Omar dal di koy tontu nag na ko dinaa ko def dinaa visité kër ga nekkul ne sax dama am sikk sàkk si yow ak njortu lu ñaaw waaye nag dama koy def rek ngir sama xel dal ci noonu la liggéeykat ya dal di demee nag ci kër Saalum commencé di visite kër ga ab diir bu gàtt rek kenn ci garde corps ya dal di gis boîte ba nga xam ne moom lañ dencoon xaalis bi mu ko gisee rek Saalum dal di yéemu nag mel ni ay sidditam dañee dee ngir ak jaaxle waaye nag mu dal di wax ne wallaahi maa ngi waat si yàlla mi borom asamaan boîte bii indiwu ma ko fii lii ak pexe la boo xam ne dañ ma ko pexeel te ak tooñaange la goo xam ne gu métti la waaye ci noonu Mansour dal di koy tontu nag na ko doy na laa wax sàcckat du mës a wax mukk ne man maa sàcc waaye ci noonu nag Alaaji Omar dal di taxaw nag ci kanam Saalum na ko Saalum man dama laa óolu woon amoon ci yow confiance bu dëgër waaye nag lii ma gis ak samay bët kenn mënu koo weddi bis ni ki tey confiance bi ma amoon ci yow jeex na takk te lu ma bëgg tey mooy nga génn ci sama tool bi bis ni ki tey dàq naa la demal ba yàlla feeñal dëgg ji ci noonu Saalum dal di jaaxle nag dal di siggi nag yëkkati boppam jëm ci kaw asamaan ay rongañam mu ngay tuuru xool baa ngay tàkk ngir ak jaaxle ak naqar waaye nag mu ne ko yow yàlla wallaahi xam nga ne man ku dëñ laa ci tuuma ji nga xam ne ñu ngi ma koy tuuma yow yàlla bu fekkee xam nga ne dañ maa tooñ maa ngi lay ñaan yan nag ma won sag màndu ci ñi nga xam ne ñoo ma tooñ ci noonu la gàddoo ak saakam gu ràpp ga commencé nag di dox ay jeeko yu diib ña nekkoon ca tool ba ñëpp nag ñii di ko xool xoolab gàcci waaye ñii di ko xool xoolab am yërmande ci moom lu dul Mansour nag moom mu ngay muuñ di reetaan di ko xool bu bon mel ni koo xam ne Saalum daf ko defoon lu métti mu mujj fayu ci moom ci noonu la Saalum dal di génnee nag ca dëkk ba gannaaw bi nga xamee ne jant ba sonn nag yàlla ji commencé di taw nag taw boo xam ne taw bu rëy la taw boo xam ne waa dëkk ba mësuñ koy gis ci at ya jiitu woon yépp ndox ma bëri ba dal di génne benn boîte boo xam ne Mansour mu ngi ko dencoon te gannaaw gédd pas ya ndox ma dal di koy diri nag ba ca biir tool ba boîte ba dal di tijjeeku xaalis ba dal di tasaaroo bi ko liggéeykat yi gisee ba xam ne Mansour moo fa dencoon boîte ba ci noonu ba ko Alaaji Omar yéegee rek Alaaji Omar dal di xam nag ngir am naqar ak tiitaange ci tooñ gi nga xamee toojoon na ko Saalum dal di koy tuumaal ne moo sàccoon xaalisam waaye nag ci noonu nag mu dal di réccu ne ay waay man tooñ naa benn jaam ci jaamu yàlla yu xew yi waay na ko yow yàlla nag ma jéggal bàkkaar bu rëy bii nga xam ne def naa ko ci bis boobu la Alaaji Omar dal di génnee nag commencé di gëstu Saalum ci biir dëkk ba fu nekk mu dugg fa dugg ci biir àll ba wër a wër ba sonn gisul lenn lu xeetoog Saalum mu mel ni suuf si daf ko wan na fekk na Saalum moom gàddaay na ba sori dëkk ba mu ngay dox enu saakam gu ndaw ga di dem mu ngay muuñ nag waaye nag ànd ak métti ci xol boo xam ne bu jéggi dayalo di wax ci xelam naan tooñ nañ ma de tooñ bu métti waaye nag yàlla mi nga xam ne mooy sama borom moom tooñul ma kon nag amaana yàlla dana ma gindi ci sama yoon wi ma nekk ci noonu la toppee aw yoonam di dox ay fan ab xolam nag mu nga fees dell ak gëm yàlla waaye nag jant ba ngay lakk aw yaramam ci bëccëg ba sedd ba di bëgg a yàq aw yaramam ca guddi ga waaye nag ànd ak méttit yooyu yëpp daf ko daan muñ daan wax naan jafe-jafe boo gis daal ak yomb-yomb mu ngi ci gannaawam yenn saa yi mu daan nelaw ca kaw doj ya nekk ca àll ba daan lekk ci sarax boo xam ne mu nga jëyee ko ca tukkikat ya waaye nag mu daan wax jamono bu nekk naan yàlla mi nga xam ne moomu war sagaloon ab liggéey ca tool ba yàlla moomu de du ma bàyyi mukk ci biir àllab kerte ndang bi benn ngoon nag mu daldi toog ci benn doj wu kawe ànd ak coono ak xiif boo xam ne xiif bu métti la di xool nag ci kaw asamaan si di xalaat di wax naan yow yàlla man de léegi amatuma dara ci kaw àdduna waaye nag am naa la yow sama borom comme que ñàkkuma la yow yàlla rek ñàkkuma dara ci kaw àdduna waaye ci noonu muy néppee ci ak géndeeku bu gàtt rek ci la dal di dégg kàddu ay jéego yoo xam ne yu diib la mu ngay jege si jëm ci moom
mu dal di gestoo dal di yem ci benn góor goo xam ne góor gu mag la karaw gaa nga béjjaaw weex fur mu nga gudd ca kaw mu nga sukkandiku nag ci benn et ànd ak wekeel gu mat sëkk ak leer goo xam ne dafa fees dell ca xar kanamam ñëw ba ci kanam Saalum nag dal di taxaw na ko assalaamu alayka maa ngi lay nuyu yow sama doom na ko yow sama doom lan moo la indil ci biir àllab Kerte Ndang bii ci waxtu wi waaye Saalum dal di koy tontu nag ci kàddu goo xam ne gu ànd ak orma la na ko waaleykum salaam maa ngi lay fay yow sama baay tax mu ko man de dama nekk góor goo xam ni àdduna dafa xat ak man léegi ma gis àll bi mu yaatoog man ma dal di fiy ñëw pour féexal sama xol ci noonu góor ga dal di muuñ nag dal di ñëw toog ci wetam na ko yow sama doom sa xar kanam bii wallaay niruwul ma xar kanam ak kuréer waaye daf ma niru xar kanam ak koo xam ne yàlla daf koy nattu di ko examen ba xam dana jàll examen ba mu déet ci noonu Saalum dal di sëggee nag na ko góor gi man yàlla nattu na ma ci sama njaboot ba tàqali ma ak sama njaboot nattu ma ci sama liggéey ba ma ñàkk ci sama liggéey mu nattu ma ci sama jëmm ba sama der dal di yàqu ci làmmiñu nit ñi waaye nag ànd ak lii yëpp maa ngi ko muñ gërëm dogalab yàlla ci noonu nag góor ga dal di jëlee ab loxoom dal di koy teg ci mbaggam Saalum na ko déglu ma yow sama doom feek yaa ngi nekk ku ñu tooñ ngay muñ xamal ne yàlla ngi la prépareel ak xuñeeku njaaxare goo xam ne moos tu toq ci sa xel ci noonu góor ga dal di génnee ci poosam nag benn dogitu mburu bu ndaw ak kaasab ndox dal di koy jox nag na ko am lekkal lii te nga yóbbulu si te nga jóg dem wari ji war sagu yàlla feek yaa ngi ci yoon rek xamal ne borom yoon wi du la bàyyi Saalum dal di lekk mburu ma nag waaye nag mu ngay sant yàlla ci xolam bi mu lekkee ba pare mu dal di laaj góor gi na ko waaw yow yaay kan yow sama baay tax ndax ci àllub Kerte Ndang bi fi nga dëkkee góor ga dal di muuñ nag na ko man de doxkat laa comme yow damay wër war sagu yàlla dogalab yàlla de moo ma omat dal di may indi ci yow pour ma wax la na la feeg yaa ngi ci yoon rek xamal ne borom yoon wi du la bàyyi ci noonu la góor ga dal di buuree dal di jóg nag dal di junj Saalum ci côté penku bi na ko doxal nga jublu nii da nga ko fekk loo xam ne yàlla nga la ko fa dencal loo xam ne mosoo xelaat sa dund ne da nga dajeeg moom ci noonu Saalum dal di yëkkatee boppam dal di gestoo gisatul góor ga dal di effacé wu complètement ci lurut benn jeexit mel ni suuf si daf ko wan wala mu mel ni ab malaaka boo xam ne dafa bayakoo ci yërmande yàlla ci noonu Saalum dal di taxaw nag commencé di xalaat ab diir waaye mu dal di wax ne yow yàlla nag ma tegtal yoon wi nga xam ne foofu la sa ngërmande nekk du ma dox mukk jëm ci place boo xam ne bëggoo ma jëm fa ci noonu la toppee yoonam dal di jublu nag ci penku ba commencé ak laxasam nag di dox ay fan ca digg àll ba muy tegtaloo ci biddiw ya nekk ci kaw asamaan sa di dox nag ànd ak confiance bu dëgër waaye nag ànd ak xiif boo xam ne xiif bu métti la saa bu demee ba aw yaramam dal di lompañ mu yëkkati ay loxoom di ñaan yàlla naan ko yow yàlla nag ma kàttanal ci sa leer gi waaye bul ma bàyyi mukk ci lompañ gi nga xam ne maa ngi ci nekk benn guddi nag mu dal di toog ci ron garab boo xam ne mu ngi nekkoon ci pegg dëkk ba di xool ci kaw asamaan si di xalaat ci biddiw yi waaye di sant yàlla mi nga xam ne moo ko musal ci noonu mu toogee di xalaat rek ci la dal di dégg ak kàddu gu suufe mu nga bayoo ko ci place bu sori mel ni borom kàddu gi dafay sàkk ku ko xettali fa mu nekk ci noonu Saalum dal di buur nag dal di téye ab lampe pétrolam commencé di dox nag dem ci côté bi nga xam ne moom la kàddu gi di bayakoo di dox ba yegg ci benn teen bu nekkoon ci digg àll ba teen boo xam ne bu ñu gàddaay la Saalum dal di sëgg ci biir teen ba nag jël lampe ba commencé di ñiit naka la sëggee ci biir teen ba rek dal di séen benn muus moo xam ne muus mu tuuti la mu nga ci biir ndox ma commencé di lox ngir ak tiitaange ak ragal ak sedd boo xam ne sedd bu métti la ci noonu Saalum dal di waxee nag muus mi na ko muñal yow muus mu ndaw mi duma la bàyyi fii mukk lu may xettali naa la ba génne la ci biir teen bi ci noonu la dal di jëlee ak buum rek dal di koy yoor ci biir teen ba muus ma dal di say jàpp mu dal di koy wëgg mu génn ba mu génnee nag mu dal di jël muus ma dal di koy taf nag ci ab dënnam dal di dem ak moom nag ba si ron garab ga mu laxas ko ci ay yéreem ba muus ma fendi mu commencé di ko xool nag ci ay bëtam yu werte ya commencé di muuñ naan ko dalal yow muus mu ndaw mi léegi yàlla xettalil na la te def na la nga nekk sama wéttal ci wéetaay gi nga xam ne nekkoon naa ko ci digg àll bi ci noonu la ko tegee ci peggam nag ba muus ma dal mu dal di nelaw muus ma nelaw ci peggam mu ngay nelaw waaye mu ngay sàbbal yàlla waaye mu ngi yëg ci xolam itam ak noflaay goo xam ne mosul koy yëg ca la jiitu woon bu mu nelawee ba bët set fekk muus maa nga toogoon ci peggam ci ron garab ga ci noonu muus ma dal di xool Saalum ci ay bëtam rek dal di jog nag commencé di dox ay jeegu yu diib jëm nag ca biir àll ba bi mu doxee ab diir bu gàtt dal di wëlbatikuwaat ñëw ba ci Saalum mu dal di siggi xool ko ci ay bëtam dal di wëlbatikuwaat jëmaat ca àll ba mel ni dafay oo Saalum pour mu topp ko ci noonu Saalum dal di reetaan nag na ko yow muus mu ndaw mi ndax dangaa bëgg ñi réer ci biir àll bi waaye ci noonu la comprendre muus mi rek dal di buur xeenu aw xetam nag
topp muus ma mu ngay dox ay jéego yu dëgër di xuus ci diggante doj ya di dox ba yegg ci benn xunt boo xam ne mu nga nekkoon ca diggante doj ya ci noonu Saalum dal di jegee ci buntu xunt mi fekk am na doj bi fi nekkoon mu dal di puus doj ba bi mu puusee doj ba rek mu dal di fay gis ab bunt boo xam ne mu nga dugg ca xunt ma mu yenu lampe pétrole ba nag dugg ca biir xunt ma commencé di ko ñiitee waaye bi mu duggee ci biir xunt ma rek la dal di yéemu nag ngir la mu gis sa biir xunt ma xunt moo xam ne mu nga fees dell ak wurus ak xaalis ak ay jamaa yoo xam ne ñi ngay melxati ci suuf lampam ba ngir ak leer mel ni ab jant boo xam ne dañ koo suul ci ron suuf sa ci noonu Saalum dal di yéemoo nag dal di jommi dal di rot ci suuf sukk ay bëti oomam ay rongañam di tuuru mu dal di yëkkati ak kàddu goo xam ne baat baa ngay lox naan yow yàlla lii de aw warsak bu bayekoo ci yow dong la kan moo yaakaaroon ne ci digg àllab kerte dang bii ndàmb lu bëri lu rëy lii dana fi génnee bay génnee ci loxob ab muus moo xam ne muus mu ndaw la ci noonu la jàppee muus ma rek dal di koy tàpp nag ci ab dënnam commencé di fóon bopp ba di ko wax naan ko yow de yaa sabab sama warsak wii gannaaw yàlla sunu borom ay waaye lii de ak yërmande la goo xam ne yàllaa ko yebal ci man ci bis boobu nag ci la mbiri Saalum ak dundam dal di soppeeku nag complètement mu dal di tabax nag ak kër goo xam ne kër gu rëy la ca biir dëkk ba mu mujj nekk koo xam ne moo gën a riis ca dëkk ba gën fay bëri la alal waaye nag li muy bëri alal taxul mu soppeeku ak suufeem dafa dolleeku ak tabeem di yokku yërmandeem ci ñu ñàkk ña di gën a yaatu mu daan wax jamono bu nekk nit ña nga xam ne ñoo ko daan laaj naan leen alal jii de ak ngëneel la gu bayekoo ci yàlla waaye bayekoo ci sama farlu bayekoo ci samay pexe mu daan leeral ñu xiif ña waaye daan oddu ay jirim daan wax naan su ma yërëmutoon muus ma fekkoon ca biir àll ba de konoon yàlla du ma yërëm ba may jox warsak wu yaatu wi jabaram di njëkk ja nag nga xam ne mooy Jamila moom gannaaw bi mu génnee Saalum ca kër ga dafa dem sëyeeg ak Abdul Jabbar nag mujj daanu nag ci commerçant ba mu nekkoon dal di perte lépp lu mu amoon ci alal dem ba mujj jaay këram amatul fu mu fanaan mu commencé di wëndeelu ci mbedd ya nag moom ak jabaram ji ngir ak ñàkk goo xam ne ñàkk gu métti la nit ñi nag bu ñu gisaan Saalum muy romb ci mbedd ya ñu naan subhaanallah teel la ñaal na yàlla mi nga xam ne mooy soppi mbiri ay jaamam dal di leen jëlee seen ñàkk yóbbu leen ci ak koomal waaye ñii mu leen di soppi jëlee leen ci xol bu wow dal di leen yóbbu ci xol boo xam ne dafa fees dell ak yërmande Saalum daan muuñ daan leen tontu nag daan leen wax naan am adduna de nekkul ci alal yéen samay mbokk waaye nekkul itam ci wax nekkul ci li feeñ itam waaye am adduna dëgg mooy nit koo xam ne ak gëm yàlla gu mat sëkk daa sax ci sa xol ak yërmande ndax képp ku yërëm jaami yàlla yi rek yàlla yërëm la ku sant yàlla dolli la ci ay xewalam kon loolu moo doon histoire bi ñu leen indiloon tey mu nekk histoire bu am solo ñu ngi lay ñaan rek bu fekkee abonné wu woon nga dal di abonné ci chaîne bi te like vidéo bi partage ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu